bàyyil baatu yalwaat bi ngay wax. Yalwaan dafa taxaw jog kenn, li tax a jog nit ñi moom laa di wax man. Daara mu ngi jo fekkente ne yalwaan dañ ko ciy làqatoo pour supprimer daara, yalwaan dañ koy xas pour xas daara. Li am ci yalwaan te jaaduhul, ñun ci suñ bopp gis nañ ko, ñu ngi koy jéem a régler. Kenn ku nekk secteur ba nga nekk di liggéey la ca jaaduhul, jéem ca la nga man, waaye nag du mos a jeex. Amul dara luy rattax 100%, amul dara luy baax 100%. Li ci nekk nag te ñu mën koy dindi suñ bopp, ñu ngi ciy jeego. Yàkkamtewuñ ci dara, moo xam mu fekk ñi fi, moo xam ñi ñàkk ñu fekk, waaye daan ci teg ay jeego. Bu ko defee nag wa yelwaan mi ngay wax, man du ma wax yelwaan. Yelwaan daf ñoo dafa taxutu jóg, daara moo ñu tax a jóg. Wax naa leen la yelwaan wasiila la, moyen la, waaye duhul moo tax a jóg nit ñi. Kon nag ñi nga xam ne ñooy film di wax ci yelwaan, ñoom yelwaan daf leen taxutu jóg, daara ci bopp moo leen tax a jóg. La leen tax a jóg nag man ci laa di wax. Ay kii ak assasiye yi ngay wax yépp man li may wax, waxal li ngay wax ma wax li may wax. Doo ma jàngal nu ñuy waxee, doo ma jàngal nu ñuy dégloo ay wax ay yooyu anduma fi. Daara li ko tax a jóg mu ngi ci. Ñeneen ñi ci dugg di ko yàq, feneen foo dem mu nga fa. Wayjur yi gën leen na nekk responsable, gën leen na bëgg seen doom, gën leen na xam réew mi, gën leen na ragal yàlla, te gis nañ la seen doom yi nekkee. Buñ ci xamatoon résultat duñ ko def, na nga refet njort. Li ngay wax ne lii def lii yelwaan loo seen xale te jàng moo gën a bëri, loolo yow li nga xam bu gën a bëri. Man li ma xam defuñu ko, moo gën a bëri. Du ma bàyyi li ma xam nag di ñëw ci li nga may wax, te xaw ma te gawuma ci dara. Li nga xam buñ doon joxe ay chiffre maa lay gën a wér la ay chiffre, ndax maa ngi ci maydaan bi di liggéey. Refetal njorto si jaami yàlla yi, nekkal ci li nga nekk. Ñu bëre ngi contour daara di waxte lañ nekk moo gën a haram. Ki nga xam ne ñu ngi koy jox ci turu daara te jàngalihul, loolu moo gën a haram. Donc li nekk ci mbir mi nag te bokkul ci, ñun ñëpp nañ fexe mu dëñ, loolu ñëpp d' accord nañ ci. Niñ koy dindee nag loolu moo xaajo ay waxtaan ak yeneen taxawaay. Waaw kay, ndax sénégalais nga, ndax yow yaa gën a nekk sénégalais, yaa gën a nekk sénégalais wayjuri xale yi, ndax yow yaa gën a nekk sénégalais Serigne Daaray xale yi, ndax yow yaa gën a nekk sénégalais magi xale yi, yaa gën a nekk magi xale ci ñiñ bokk ndey ak baay. Ndax yaa leen gën a bëgg lu baax, ndax da nga leen gën a xam lu baax, ndax da nga leen gën a ragal yàlla. Loolu mbokk bi ñu ngi lay ziaruwaat bu baax. Sa audio bi maa ngi koy doog a déglu, parce que comme sama téléphone dafa fayoon, bi ma ko taalee fekk audio yu bëri wàcc, moo tax mënumoo na kii yëpp di ko dégloondoo. Maa ngi doog a déglu sa audio bi léegi. Man nekkul ne ñaawlu gi may ñaawlu li ma gis ci vidéo bi moo tax. Man Sénégal laa dëkk mbokk mi, Sénégal laa dëkk, sénégalais laa, nekkuma Sénégal jamono bii nii nii, mais Sénégal laa dëkk. Maa ngi dëkk Kër Massar unité 9 ca wetu hôpital ba. Suñu kër ak hôpital bi ay 20 mètres presque, yaa ngi à peu près ay 20 mètres. Mais boo jéggee tali bi unité 11 ci terrain football bi foofu noonu, am na benn daara joo xam ne ma nga fa, am na benn daara joo xam ne ma nga fa. Ay tubaab yu jigéen sax dañuy ñëw yenn saa di leen footballoo foofu noonu, di leen di neexal xale yi, di leen toog di leen seetaan. Kër gañ dëkk buntu sax amu ko. Man waxuma sax ci wàllu dëkkuwaay bi foofu noonu, mais génn gi ñuy génn laa la wax. Te yow yaa ngi gis ñuy sàcc xale bi. Am na benn xale mbàkke mbàkke boo xam ne, te kooku sax xale bu ndaw la, kooku motagul sax dal jàng. Te waxuma la ci daara, waxuma nag waxuma ci daara lañ ko sàcce, waxuma ci daara lañ ko sàcce de. Dama bëgg a wax ne ñi ngi sàcc xale yi, phénomène sàcc xale yi léegi mi ngi am, te dafa bari. Te ku ne xam ne ni fu mel ne Dakar foofu la wullee ñaay. Kon nag jaaduwul ñuy jël xale fu mel ne ay Dakar ak ay Thiès ci dëkku terre yi di leen exposé ci mbedd mi, loolu moo jaaduwul. Mbokk mi, bàyyil di wax daara, man xeexuma daara. Man phénomène yalwaan bi lay xeex. Man nitu daara laa, kuy taxawu daara laa, ku bëgg daara laa, ku ñaan yàlla dee ci daara laa, ku yàgg nekk ci daara laa. Fukki xale ak ñett mokkal nañ ci sama loxo. Fukki xale ak ñett mokkal nañ ci sama loxo bi aawnillaahi. Sumhatu Sénégal li koy yàq loolu
dool xalé yi wa ila bok ñago ca yaq dañu xamul man fi may wax ak yow amna al chef de quartier handak sarwi di sen handak ñenen bajinu gox yi handak mairie wala ndawal mairie ñi dajé ci ben daara doon fa def ben waxtaan ben imam ne mom bu gisé xalé buy dox te yorul dal xarina am fay tukki xalé buy dox te yorul dal mu ne bu ko gisé rek xarina am day tukki bañ waxé ba wax ji yeksi man mané ko xamna ño xamné dé dañoo yomba dé waye imam de liko warona ray imam bu mat imam moy muy génné di julli ji rombu ay mukallaf yi fubal wala ñi damé demu julli ji imam bu mat imam liko wara ray moy muy génné digënté kërëm ak jakka ja mu gis sa place bo xamne dañ ne fi dor lañ ci jaayé wala dañ ci karta imam bu mat imam liko wara ray moy génné di julli ji dajé ak jigen ju handak ku daganut ci mom waye imam bu mat imam gune ak talibé go xamné limi ñaka sol dal mo so gune gis kum wañi dara lola diko ray imam bob da yomba de waye de xam wara guta jot senegal liko wara yak lolou bokko na ci point yi ñi waxon ne niñ president bi fep fum dem du fa mëna sigi ndax bu waxe ñu ne ko sa gune ye taxawalu lola kikoy wax dafa bëgg jaxase senegal état bi ak ñi mu jité waye li wara ñaawal am rew mo xam dañ ne 95% ay julil lañ ñu ne ay junne nit jigen ñang fay jaay seen bop ñu ne ay junne nit wala ay témeri nit ay goor jigen lañ fa rewam mo xamne ay kilifa yi fi dekké ñu bax lañ ñi dem ba ne goor jigen ñang fi jigen ñu jaay seen bop nga fi doro gi nga fi bat bu set ñi ray nit ci 95 wala 80% lolé mo wara ñaawal turu Sénégal waye du fur xalé bo xamné bu yelwane dirab juroom ñaar ha genn ca yoré bopam yoré njabotam du am benn sik buñ mëna wax ni ci yelwane lako jëlé lolé ku ne da ñaawal rewum Sénégal xamul lan mo wara ñaawal rew mo xamné ay julitu ko dëkke Sénégal nga dëkk nekko Sénégal dëkk gi nga dëkk Sénégal genn ko fi dem benen rew wax dëgg yalla ndax lolé farata la ci yow fuko yalla faratalé ci yow comme nga ne yelwan gi ñi yelwané guñu yi duhul farata ndax yow genn gi nga genn Sénégal farata la fan la ko yalla faratalé wa mbokk mi ñooñu nga lim gënuma leena baax gënuma leena nek julit gënuma leena bëgg lu baax abadan waye jëf joju nonu di genné xalé yi leen yelwani phénomène bobu lolu njumta la te dama ci doot baram bu baaxa baax dama ci dout baram bu bax ne li njumte la rew mi yep ñoo wara juk xex ko ku ko xex da nga wara xex ku ko xexul da nga wara xex waaw parce que baxul lolu kenn amu ci sik sak lolu ñepp xam nañ ne baxul ñi ci wax yep dañuy wax ne dañoo dimbali wul amu ñu def lolu ñi wax yep lolu lañ wara wax lolu lañuy wax état bi ci bopam état bi deug la mom mo wara taxaw ñep mais defuko parce que da ko yittelu legui nak nit ñi ay julit lañ 96% ay julit lañ te bëgg nañ alcorane karim lool ku ne xam nako mais nañu taxaw pour sowe xalé yi sowe dara ci senegal kenn mënu ko fa fay mais phénomène bi fa nek ni dañ ko wara fay te bari na fa oustad yi fay jangale yo xamne xamu ñu dara yalla xam nako man rek lañ raw makhari bi hurub rafet sax mënuñ ko bari na fa lool nak la la wax mbokk bi ki wax ak yow ñeñ daara la te señ daara yu bari yu nek Sénégal amna ñu ci bari yu nek Sénégal yo xamne xam nañ ko bu baax mom xam na leen bu baax yalla dogal na fukki xalé ak ñett mokal nañ ci sama loxo la ñu koy santé yalla mbokk mi photo bi ma duggal sama photo la mi ngi amé ca Irak ca muhafaza bu ñuy wax wasit ben mahrajan qur'an bu fay am ma téwalon fa Sénégal fofu sax du won musabaqa te Saïd ibn Jubair lañ ko tuddé ñoon fa di jang alqur'an karim man bokuna fi ci musabaqa international fi ci Iran ma jël 3e mbokk mi man nitu dara la
ni du dara la pire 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 mais fièvre bi nek ci dara yi dañ ko wara wax dañ wax ne lepp lu lepp phénomène bi yalwan du gonga muku li lu ñaaw la dañ ko fi wara jëlé wa alaykum wa rahmatullah sagu yalla xamna ni sawje bi boko deglu way re moma japp subhanallah wa sakku xam xam de farata la mom sakku xam xam bi nga xamne si nit ki ci lay yewenal ay jëfëm yi nga xamne si mom lako borom bi tabaaraku ta'ala tek te ñu tudde ko fardhu ayn lolu mom farata la ci bëpp julit bu re nak tabahhur ci ilmu mom nak koku benen affaire la waye japp na ni amna ay ahadith la xam nga ci dara yo xamne mi ngi soñé sakku xam xam abi wax na sax dem ba Chine am ñi wax na hadith bobu wërul am ñi wax ne min al mahdi ila al lahdi man day wax deug ci yalla man limay jang sax mom moy lu jëm ci al qur'an té lutax ma genn sax dem di jang di yokkat sama alluwa lutax parce que man dama bëgg ligéyal dara bi maana ligéyal dara nak la wax jangal xalé al qur'an jangal len xam xam jangal len ulumul qur'an motax sama takhasus nek ulumul qur'an limay jang fi gisumako senegal té lolu ñëkkewumako té lolu ku ne xam nako lolu ku ne xam nako lolu ku ne xam nako ñaata ci suñu borom xam xam ñoo genn dem kër dem sudan dem fu nek tay senegalais yaangi fu nek ci aduna bi di jang lutax ñu genn ñu bari ñu nek senegal tay fu ñu sen xol li ci nek moy genn man bima ibrahima khalil lo yobbe karang ibrahima khalil lo yobbu won na ma karang ay jamono ma fay jangale ba ma fay jange bam yag ma yek ne man mi dama wara jangi ma taggu ko ne ko damay dem mauritanie mo contane ci lol ne ma ak wax deug ci yalla day comme sa gop guenne woko ci tol bi da nga dem pour dasiko lolou dañ ci sante yalla du ron sama dom lolou la koy diggal donte la nak wax deug ci yalla sa jangale bi nga jangale fi rafetul nañ ko lol ci la demé mauritanie don fa jangé fukki wer la fa am bir buy metti dal ma ñibisi samay mbokk nanguñ ma dello ma nek dakar fofu di jangale waye limay jangale yépp sama xol bi genn jangi mo ci nek motax bima yalla wërsegalé ma genn jangi lol dama ko sant borom bi tabaaraku ta'ala mbokk mi genn jangi mom so jey bokuma la effacer ko balako mbokay deglu way ñoo lay ziaru bax mbokk mi yow day wax deug xamoma sax yalla xam nako man di feñ ak di wané né man may kan lolou musumako bëgg té bokul ci sama mbir mukk amna ben mbokk mu fi duggu don la jappalé amna ben mbokk mu fi duggu don la jappalé néna man xawma dara ma tontu ko ci audio photo bi ma duggal lima ci nam moy man nitu dara la te dara moma ñor nitu dara la te dara moma ñor lolu moma ci yitel nit nak su la dara ñoré ta nga bok ci bo te gisé lo xamné safan la dang ko wara wax té man nak lool la dama bok ci mbir mi gis ci safan diko wax té nak yow mëno té ma wax ko sa moro mënul té ma wax ko yow mëno té ma wax ko sa moro mënul té ma wax ko yeen ñi nek ci daara ji yépp yeen ñi nek nan da ngeen di layal yalwaan kenn gënuma ci nek nitu daara kenn gënuma ci nek nitu daara lolu mom na ngeen ko xam bu baakha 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 baax dama ci bokku bu baax fonk ko bu baax ta genn gënuma ko bëgg kenn gënuma ko fonk buma ci gisee lu jaadul dama nan li jaadul dañ ko fe wara jëlé te jël xalé yi di leen exposé ci mbedd mi ñuy dem di yalwaani jaadul dafa haram te dañ ko fe wara jëlé ba legui indi loma lay boy waxe dafa dagan man ci cadre waxtan la doon waxtane ak yow mais yow dafa melne yaangi jël wax wax ji sax diga yobu fenen
kon nak xamna ni ma ngi arrêté sama wax ji ak yow inshallah dila nuyu bax de ziyara dila ndokel dila ñaanal borom bi tabaraka taala xewal ak sutura barakallahu fikum assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh serigne bi danaka yoy de waxona la ci gannaaw na le man danaka amul ma ben solo ki nga genné ak level ak li nga tagone liñ doon wax dal moy avri yelwan mi ci daara yi ak wide ki bob américain yi genné ci liñ doon wax yi débat yi dem itam man danaka xawma ci ben lumay tontu lélé ngay def débat ak nit diko jema wacce di jema ñak respect ak yi démé nonu lolu ñun yéré wuñu nonu bu ko défé yenn wax yépp lima amal solo moy li ngay wax diko aramal te yow amul sañ sañu aramal wala boko amé yegumako te ki am sañ sañu aramal aramulul mu yalla ak yunantami sallallahu alaihi wasallam wa ila fim ko haramale ñun mu reer ni lool rek lañ lay laaj ben nga ne yalla moko aramal wala nga wax ni kako aramal buñu koko doyé baxna buñu doyut yow mi ko doylo nga dem waye jëmmi haram ak daganal koku mu mbiru suñu borom la fofu lañ doon waxé boko bëgg tourner na du yobbu fenen lolo ñun duñu ci wax xeyna nak dina xam ñum jëriñ motax itam duñ ko wéddi waye nak ñun mom jëriñu lu bari wa insal damaay baamal lima wax rek moy danaka xam la dal amul guñ ma hitté dé waaw xam la amul guñ ma hitté man lima amul hitté tay rek xam la nak amna solo ndax nit ki mom boko xamé man na lay jëriñ man nga koy jëriñ itam wax deug yalla waye nak dafa nekkul sama hitté tay dal bu nekkon sama hitté rek mo wax lu waye tay li sama hitté dal du lolo moy li fi serigne babakar dugulon rek mo lol rek mo don sama yitti man waye duhut jema xam ki wala jema danel kale inshallah yalla nama yalla musal ci lolu inshallah lolu dal du tay du wuton sama yitti dal hala kulli hal wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh wa kay serigne babakar ngi lay delo nuyo bu bax dila ziyara dila ndokel dila wacce sa wacci way barakallahu fikum barakallahu fikum wa serigne babakar mom day ñongal suñum rew ñun ñepp la war lepp lo xamne ci da fay ñongal Senegal da fay rafetal image Senegal day tax Senegal ñepp naw ko ñepp fonk ko lolu Senegalais bu nekk la war ku ci nekk nak ak martaba ba mu tollu waye Senegalais yépp la war lepp lu koy ñaawal mom image Senegal dañ ko wara tét bu baaxa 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 baax xam nga reportage bi nga xamne si ñi def nañ ko ak luñ ca mëna jublu ak yoon wuñ mëna jaar ba dugg ci Senegal ba def ko duñ leen mëna yedd ndax lutax duñ leen mëna yedd moy ñun ñoo warona fexé ba ñoom bu ñëwé li ñuy wut duñ ko am parce que yaq kat bi mom yaq ko ñor yaq kat bi yaq moko ñor deug la état waron na ci taxaw waye état du ci taxaw parce que état sax ci bopam mom njangalam alquran daf ko ñorul faf daf ko ñorul kon nak man sama gis sénégalais bi sifa am ak way jur yi bi sifa khassa même kilifa diiné yi waron nañu taxaw bu baaxa baaxa baax askan yu ci walu yi ku melni ki serigne saliou mbake rahmatullah alayhi ku ne xamna ni créé won na daara ju mak ay daaray daara xel kom ña fa jaar ñepp xamnañ condition yi fa nekké won duñu xif duñu mar te dawuñu yalwani te ñan ñi ngi doon jang tabarkala di jang lepp luñu wara jang bo démé yeneeni barabit Sénégal da nga fay fekk lu mel nonu donté la sax Seigne Salih mom limu defoon jafena nga gis ko waye kilifa yi diine yi nek Senegal man nañ ko def parce que buñu organiser won hadaya yi nga xamné nit ñi ñi ngi leen koy indil wax deug ci yalla man nañu organiser def ay tol nit ñew di bay muy delu ci daara ja walu économie bi ci bopam man nañu créer facteur bo xamné si da fay
bijji alal ju bari ba pare ñu ci taxaw ñoñu nga xamne ci bëgg nañ seen doom jang alquran te seen loxo jottu seen ginnaw loolu warono mëna nek la wajur yitam wajur yitam ñoom itam wax deug ci yalla fuñu yobbu seen doom war nañ ko xol awwalan ndax ki may jox sama doom amna xam xam ba mëna jox sama doom xam xam ak ci yeen condition la koy tek mom itam su baye fofa doomam gannaaw ba mu sayte lol lepp la ko war ca doom je mu koy def lolou moy li jaadu lolou moy li jaadu askan witam ñom buñ jappalante won kon phénomène bi dana deñ mais phénomène bi mom wax deug ci yalla dafa nek phénomène bo xamné phénomène bu ñaaw la phénomène bu yak image du Sénégal la té kenn nak mënu ko layal ci diiné ñi ci nek ñepp amul kenn ku ko mëna layal ci diiné amul kenn ku ko mëna layal ci diiné wa mbokk mi ñi ngi lay ziar bu baax barakallahu fikum wa man dé fogg na ni bima duggé ci waxtaan yu ba légui donté la yéxna ci duggu ndax dama yéxa sax ko na téw ndax ñak jot waye nemékuuma benn yoon lu toll ni ka tarfatu ayni ma wacc mawdu' bi nga xamné mom lañ doon waxtané yow ci sa biiri wax du benn du ñaar du ñett changer nga samay wax lu bari dima wax né ma yow yaay da ngay tuumal dara té man tuumaluma dara la ñu ci groupe yépp sédé nañ ko say supporter amna ku ci duggu di wax né man xawma ci dara makoy wan ak ñi gëm limu gëm ne leen yeen ñi wax loolu wala yeen ñi gëm loolu gëm naane xamoo leen ci dara luma ci xamul xamoo leen ci dara luma ci xamul lima wax ni dafa haram man kay indi la lay adila yow kay yow mi koy saxal ya indeegul ben dalil buy wone dafa dagan yow ya ko indeegul man waxna ne la jël xalé exposé ko ci mbedd mi muy dem di talal ji loxo lolu amul fuko islam encouragé waxna ne la rot na ci hadith yonati bu wax ne nit dem taxani dem jaay ko lam cey am donte lu mu neew mo gën muy dem di talal loxo mo xam jox ak mu ñak ko jox kon islam amul fenn fu mu encouragé di laaj te sax waxuma la laaj nit sax bu ci tollo amul problème mais xalé bu ndaw nga xamné mom sakku dépassu bopam sax da ka waru bamuy dem di yelwani xaliss diko indi mom xalé bi ci bopam xalé bu amagul 10 ans amagul dara sakku dépass da ko waru génné ko ci mbéd mi muy dem solul dal naaj bu tang bi té environnement bi mu nek lenn woru ci ak li xew yep ñukoy gis ñu fay tek lolu dama ne lolu ku waxul na haram na yow xamo diine yow nak mi wax ne dafa dagan indil munoma indil ben dalil buy wone dafa dagan bal hatta suñu kilifa yi nga xamne si dañoo soson dara nit ñi di yelwaan du façon bi ngeen koy defé lañ ko doon defé yow ya munul indi ben dalil ci li ngay wax man nak ñakuma kër sa kenn parce que lolu yarewuñ mako lolu yarewuñ mako tay tamit duma changer waxi nit nan ko li nga wax te waxul lol lolu fakku mu leer man fima taxaw dafa woor moy li dafa haram te deg na ko ci serigne cheikh mokh te serigne cheikh kilifa la te wax na deug waaw serigne babakar ma ngi lay nuyu bu baax ci la ziyara barakallahu fikum pour deugal sax lolu ngay wax man ma gis ak sama beut ci daara jo xamne door nañ fa xalé ba mu dé billahi alladhi la ilaha illa huwa door xalé ba mu faatu barki alquranul karim ma ci tek sama beut pour deugal lolu ngay wax xam nga jangale di door sax yenn doori mana door munta ñak parce que dañuy wax né mak ñakul bi jaw jinn ñakul pexé xalé ñakul cha jay xalé mom même sa dom ji nga yar ci kër gi fokk nga yor yar diko xup lolu mom ku ne xam nako
door munta ñak ñu def ko xalé waye yenn door yi ko gis mu koy def rek xamal ne amul pédagogie te bu ñëk mo amon ci daara yi bu ñëk ay door yi metti nga gis ñu ko daan def ñu ko daan def lool nak wax deug ci yalla da man dama gëmoon ne ak delu gannaaw la ci walu jikko ak delu gannaaw la won ci ni nga waxate sax ci walu comprendre ni jamono di doxale won waye legui jamono bi dafa changer phénomène bi nga amne mo am nak nga xamne gaay da nga gis ko xamne si day jël ay xalé rek la ay won nañ dem Dakar kériya fa daram jël ay ki di len yalwani di len yalwan lo lolou lu ci upp ñukoy def utum alal mo lañ cey duggal té ñu ci upp ñukoy def bo xolon sen allu ñom dañu wara dem jangi bo xolon ñom dañu wara dem jangi kon nak mbir mi mu démé ba tollu fofu dañ ko wara xol parce que aussi ñun fokk ñuy bayyi xel ni xalé bi dafa am ak xalé bi dafa am ak jang dafa am ak nek ci environnement bu baax wa seigne babakar xam nga mbir mu nek amna ci nit ñoo xamne dañoo deung te yalla may leen xel dañoo deung te yalla may leen xel ñoñu la prépare dañuy jema set yenn yoon yi xamne mën nañ ko exploiter am ci xaaliss lool da fay am lu bare bare lool nak fo dem am nafa parce que lolu ci nit ki la lolu ci nit ki la am nak ño xamne dañuy sax photo ay xalé fo dem photo ay daara jox len touti lo xamne ci ay 15000 10000 photo yoy fañ koy yobul lañ len ci jox duñ ko wax kenn waye buñ ñëwé moy lool dañ koy ñëw rek tok ci loolu amna lu bare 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 muy am waye ñooñu del xol seen mujju rek seen mujju rafet képp kuy def loolu sa mujju rafet mais loolu mom dafa am bu baaxa baax mais wax deug ci yalla man fima gis ne dal mbir mi fofu lañ ko wara gëna mëna fajé moy para élève ñom ci seen bop comme ñom ñoo mom njabot gi ñom la ko yalla jox té ñu duggal ci ñom xam xam jangal leen ñom la war parce que tamit gis nga ñom ñu yob seen doom ci école française yépp tégnal leen ci ay normes kon lan mo tax ñu señ daara bi di nangu xalé bi di ñew té ni muy ñewé sax rafetul té muy dem ci école ba day solo ba rafet awalan lolu awalan gis nga manet la dara seigne babakar assalamu alaykum wa rahmatullah wa mbok mi ay supporter yoy de wax deug yalla man buma xamone sax dana ci mujj kon duma ci sax wax ndax lu am solo ni dara lu am solo ni ay mukallaf buñ toge ci ay mbir di ci wax di xol ay supporter ñu duul supporter lolou sax man wax deug yalla duut sama djublu ay ci dara lima hitel dal moy lima ci xam mo wax ko lima ci xamone mo nopi ci bu ko defé nak xam nga dara ci dara duma ko wéddi duma ko saxal ndax man xawma ci yow dara wax deug yalla dara itam xam luma ci xam donte la jexaluma yépp lima ci xam ci lu rafet nak man mo gëna bari fofu lima ci xam ci lu ñaaw té motax buma taxawé nak lu rafet lolu lay jël lama ci xamut itam nga xamné xawma rafet na wala ñaaw na dama tay rafet njorto rek def serigne dar yeum ni sama bop way jidi yepp itam ma jël len ay responsable lañ la sen dom nek xeyda ñu say gis resultat bu ko defé yoy dal man moma tax di wax waye ay supporter yoy wax deug yalla baat bu buma xamone dina ci genn sax kon man genn na kitina bu yag wax deug yalla jeri jeuf serigne babakar ma netli la ben affaire yalla dafa dogal ma don jangale parcelle unité 22 keur gi ma don jangale fekk man amna ben oustad bu mo fa jitu won bima ñëwé ma fekk xalé yaangi tilim façon tilim bo xamné kenn xamul num toll xalé ñom seen wajur ñinga amérique mais dañu dajalé fofu nonu ci kër gog après ñu leen jangal bima ñëwé ñu jox ma daara gi lima ñëk def moy dama dajalé xalé yi seen yaay parce que seen papa neeku ma dajalé leen ñom ñëpp mané leen xalé yi nañ leen outal pâte dentifrice outal leen sarbet outal leen ay matelas yu bax outal leen lepp
té kër gi fi chaque jour nañ koy raxas parce que amna ay fièvre yo xamné si ay microbe yo xamné si doko mëna gis ak sa bëtt té lool day waral fièvre gis nga dina ko waxé ben jigen tane ma wa oustaz ala donga ak ay borosok ay yoyu lool la ma wax maniko alquran mo gëna tedd lepp kon ñi ca nek ño wara gëna tedd barab bañu nek mo wara nek barab bu gëna set mo wara nek barab bu gëna tedd man net liko qissatu balqis ak sulayman balqis bamu ñëwé di tout bamu ñëwé ci sulayman bokku na ci lako yému napalé ba mel tay yont yalla sulayman gisuko bamu yëkëti yérémiya ñu neko innahu sarhum mumarradu min qawarir lolu bokku na ko ci li tax mu gëna tout mané len lan motax sen doomi bo len di yobbi ñuy jàngé tubab da ngeen len ni défar bañu rafet solal len yoro yu rafet jox len goûter jox len xaaliss yobbu len bañu ag bo len ko len yobbu bañu ag buñu paré sax dañ len di jëli wat ki jàng dara dal mom moy lool ñu ne ma wax nga dëgg dé yalla xamna ni bima doxalé ñom kër bo fay joggé xalé yi ak parents yi sax dañ doon joy billahi la ilaha illa hu dama wax ne ma daara ji ni ko changer bo demé fan lañu amé ku melni yow mais daara non la wara mel assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh guru waxo jaal haqu wa taqal batil innal batila kana sa wax ni ngi den di nuyu di len ziyara bax di nuyu seigne babakar ki defal daara ji seigne mohammed gey iran ni ngi lay nuyu na mon nga trop waye ci jamar alhamdullilah xol ni nga gëjë deg wa seigne mohammed gey iran wa yalwan bi da wax deug yalla yakarna ne ni dekk senegal ñepp buñ sañoon mu dañ waye nak deg na nga ne dañ ko fe wara jëlé wa legi buñ ko fi jëlé mom duñ fi tek wa dañ fi tek dara ba paré nak door ko fe jëlé waye jëlé ko fi te teguñ ko dara lolu kay mom la ñepp di défendre rek wa yalwan mom buñ sañoon mom kenn du yalwan ma ngi jéggulu ci ki bobu dag ben appel la yalwan mom buñ sañoon wax deug yalla mu dañ waye nak dañuy wut lañ fa tek ba paré wa bu fekkante na amna lu fi tégué dal ba nga xamné nit ñi dañu mëna yow la ndax xam nga réew mi neexut ba ñëpp mëna jël seeni doom yu bu internat tay itam état bi itam def na wax nga ci biir wax né nga daara ko ñurut wala amna ku ko wax boko waxé amna kenen ku ko wax ci biir manam daara ñurulé la leen ñor muy la leen tubab bi jangal bëgg nañ mu dox ñang koy doxal ak niñ ko mëna doxal rek ñang koy doxal diine ji nga xamne diine yalla la te ñom amuñu ci xam xam loolu nak ni ci am xam xam tan doon ay nitu diine ñoo ñoo ta wara jema dox te ginaaw mom ma nga xamne aduna do nga lay doxal ma ngay ñew ci ñom difa sakku ñaan ñom ñoko wara mëna wax ngir mu mëna fexa ba daara dox bu daara doxé rek wax deug yalla ñepp bayel waan di jang loolu mom mo gëral ñepp mais na teggo fi dara ba paré na fi di jog loolu mom moy problème bi ah seigne babakar loolu day gis na lool metti na lol nak wax deug ci yalla waye xam nga ñun senegal yalla daf ñoo natto ñu am ay kilifa yo xamne ci ben nopp lañ lolu dafa bari ci kilifa yi lol kep kuy dund ci kër kilifa yi lolu xam nga ci dara amna ci kilifa yo xamne ben nopp lañ la ci ñeuk rek mom mo cey sax waye yu mel nonu bu joté rek dañu war di jëfé laye ja donte la sax ñom duñ la wax ni ay fasikh lañ waye rek dal ñu def tabayyun def tasabbut ndax loolu lu am la wala lu amul te sax waxuma sax avant loolu sax waye lu melni ke Zawiya Sidi Haji Malik nga xamne ku nekk Senegal xam nga ko wala degg nga ko bu fekke ay nit dañ fa nekk di jang li jaadu mom moy khalifa general de Tidiane waron na fexé xol ci condition ñu nek ndax ñom seen condition normal la wala deet bu fekke normal mu fexé num leen di jappalé bañ gën fa mëna sax di jang lool moy li jaadu Seigne Murtada Mbacké rahmatullahi alayhi mom day wax deug ci yalla waxuma la Sénégal sax waye Mauritanie ci nuak shot amna fa kër go xamné ci 5ème loolu kër go pour talibé yi la waaw kër ga pour talibé yi la képp ku dem Mauritanie té liggéey yëkëti la
ñetti fan lañ lay may nga nek fa joge fa dem outil fo dekk waye budé talibé buy jang nga man nga fa dekk à vie talibé fay nek amna ñu xam fa lañ nek di jangé di ñew amna ñu xam né dañuy dem badia buñ sonné ñew nopplu fa té lañuy dundé buñ fa nekké ay mbokki talibé mouride yu nek fofu ñom ñoy dajalé di iddi fa indi agn ak rer kon nak lolou moy li nga xamné si mo jaadu lolou moy li nga xamné si mo mo warona am lolou moy li warona am waye malheureusement suñ kilifa amna ci ño xamné dañu ay ben nopp lañ señ murtala mbacké sa yu ko nit dan taggo ne ko damay jangi mu jox la xaliss day contane sax amna sax ño xamné si dañ ko dan def jappé dañ koy nax di ñew ne ko damay damay dem dama bëgg dem murtala jangi mu jox la xaliss nga demat bamou yag ñewat amna ay nit yu ko dan def waye lool limi wone rek moy mom dafa fonkon xam xam fonkon ku doon jang xam xam akay ñoo leen ziyara wax deug ci yalla lool mom lu metti la lool wax deug ci yalla assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh mbokki waqul jaa al haqq wa zahaqa al batil inna al batil kana zahuqa ñoo leen ñu di leen ziyara bu baax di nuyu cheikhul kabir bima tek sama baram ni ma sha Allah waxtanam dañ koy déglu ci bénéfice bu baaxa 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 baax sen bokkal am Ahmadou Habib Gueye fi ci Dakar Potimbaw mu melni zawiya bi la dégg ñu wax bi nek ndar wax dëgg yalla lolu man fala nekkon bo fa jigeey yagul actuellement ka fa nek di sen njit muy Serigne Ndaw waxtan ak mum ci lu bare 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 xamna saw bi yu bari yu waral li tax ñu tejj ko wala kulli hal ñing ci waxtan mak mum waxtu wu nek waye dal mbir mu doy war la mo xamne wax deug yalla metti na lol nak nim dalé sen ko metti na lol wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh akay kilifa gu teddi gi soppe serigne touba ñi ngi lay nuyu di la ziyara na ngeen def mbay lañ ci jamm bu baax barakallahu fikum barakallahu fikum wa yow day rero wun ci kaddu de wax deug yalla wa man lolou sax la wax tamani il faut mu am badil bo xolé sama audio yi ci gannaaw wax nako né fawud badil am ma joxé ci exemple ki bu ni nga waxé sax hal bu yomb la ci joxé dama ni koñ bo dem ci Sénégal koñ la wax koñ bo dem ci Sénégal lumu gatt amna ñaari nit yu fa yalla mané gan deug la Sénégal réew mu metti la ni nga waxé lool lu am la waye koñ bo dem ci Sénégal numu gatt amna ñaar ñu fa yalla mané gan légui nak wa koñ bobu buñu mobiliser won ñu né ñun day dañu bëgg suñu doomi jàng alcorane parce que ñun alcorane lañu am alcorane dal lañu am moy suñu ndono suñu doom yi nak liñu bëgg ñu def ko xabla kul cheen moy jàng alcorane kër yi te bëggu nak suñu doom yalwaan ñu né lañu def ñu né nañ jëma fexé outal leen barab bo xamné fa lañuy jàngé mo xam dañuy jàngi di wacc mo xam dañuy jàng di fa nek day loolu day ki ci barab bi ndax barab bi mënañ fa faran wolu mënuñ fa faran den légui ñu né nan lañuy def ñu né kon légui ku ci nek ci ñun nay tibb bol di yobbu fofa nay tibb bol di fa yobbu ci ku ci nek sa kemtalay kata ñu né li oustaz bi di jot ñi yalla mané ganné ah kenn ki né man dé wax dëgg ci yalla mëna génné wër wu dé 50000 kenen ki né 50000 ñu xol ñenen ñi ki mëna génné 5000 génné 5000 ki mëna génné 1000 francs génné 1000 francs bu wër wi dé ñu xol li ñi am ñu fay ci oustaz bi courant ba ak yoy yëp ñu fay ko ci loolu buñ ko défon yalla xamna ni système yolwaal bi dana fa joggé ta xalé yi dana jang normal dañ na jang normal mais ne xalé yi duñ jang mom manam jëlé ko fa té amul badil lolu mom waxumako man dama né badil dafa wara am luñ ko remplacer té itam man na nek manam nekul lu mën ta nek dé dafa mëna nek bu baaxa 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 baax lolu dafa mëna nek bu baax waaw assalamu alaykum rahmatullahi ta'ala wa barakatuh mayi neuy cheikh Qadim Sar ci lu am solo lolu mu wax waye di del soit ci itam ci ki nga xamné modi al oustaz cheikh mohammed gueye di wax ne waxtan wi limuy gëndi leral rek li nga wax legi waye méthode bi nga xamné itam kokki mu ngi koy doxé
yakar na ne taxu doon mu ñaaw ndax kokki lu dem ci ay légui 4000 personnes danaka ñu nga fa waye kep ku ñew amna lu ñuy tuddé libre d'or nga xamné kep ku ñew dañ la bind sa turu yaay bind sa turu baay waye amit ay numéro téléphone naka no nit biir ci biir dara kokki amnañ ay bassin yo xamné dañ koy duy ndox kep ku fa andi sa domit dang ko jëndal sabu dang ko jëndal éponge ding ko jëndal lepp lu aju ci mom hatta gal go xamné ni lepp lu mu ci bëgg denc denc ko waye lolu dafa melni ala kulialin dafa nek lo xamné ni dafa xawa jomb ci yenen place dama xamul nak lu ko waral té itam jangou bu tollu non nga xamné mo gëna magge ci jangou yi ci Sénégal organisé bu mel non su démé ba nga xamné bëgg na ag 5000 juroomi junné nit bu baba mu daldi tejj ay buntam ba ñenn teuri dem wala am ñu joggé ci daara ji mu gis né amna rek mu yokkat nombre bi lolu am système bu muy doxé tay ba yalla dogal mu mel ni mel lan mo tax kërri sëriñ si nga xamné tay ñoko fi jakk fuuf wala bok ñoko samp meluñ melokan wu mel noon bu fekkone né mbolém koñ bo xamné mu ngi ci biir Sénégal tay dafa taxaw né ah waaw tiwaawande mbolém daara bu fi nek boole nañ leen ak kenn ño leen di laajal ñetti daara mba ñenti daara lay doon mba juroomi daara kep ko xamne jang ba meuna jangale bu la nexé ñu jël di la fay par wèr comme jangale nga bëgg def comme micc waye nak bu fekke kenn ku ci ne bu démé ci ab koñ bu ko nexé dal di ubbi daaram loolu tam da fay tektale ne kon jang mi ci bopam nekku ci yoon wa nga xamne mom la alcorane mérité ndax fimné aduna bi dafa doy waar lenn lu ci ne dafa sensé ba taxna lepp bép activité bu nit di ubbi warna am kay bo xamne mo koy jox autorisation bu fekke lamuy jangale bu werde mu talal ñu tek ci loxom bu fekke ne def da dara bo xamne ni da fay jangale ngir yalla manam def sunna magni ko kayit warna am récipice bo xamne tay buñu ko laaje ñaata mo fi nek ci dongo naka ngeen di defé yépp mu man koy expliquer genn ay kayitam dal di tek lolu yaakarna jamono mo ci ag ta war nañ ko def kon waxtaan bi lu mu bari bari modi ñi sekk diine ji ñom lañu wax ne diine ji li ci yaq ci ñom la lepp lu ci soxé ci ñom la ndax ay milliards mu ngi jaar ci seeni loxo seen benn wax man na wécc ay milliards yu bari kon lepp luñ bëgg tabax rek loolu war nañ ko mëna def ala kulialen ci waxtaan bu am solo bi nga xamné tay ñu ngi koy ubbi ak li nga xamné xewna ci Savie Alhaji Malik te deug deug nak ki nga xamné modi khalifa bi lañ ko wax bokut ak la nga xamné mo am wa da in ja'akum fasiqun bi nabayn fatabayyanu comme li nga doon wax waye loolu it waron nañ ko leer waye genné say dom wer ci mbeddi mi mba ci sedd bi loolu deug deug bayu dara waru ko na def